الإسلام لخر لا تي جولي بيسامون تيك لاب كبير أك بيتي ولاب تي بيب صوبة تي يرمم ولا تي يرم ولا تي سوف ولا تي بريب بمونك غير فينيال تاروب الإسلام أك ستم يونان تي يالبي صلى الله عليه وسلم مني لاب جن والو نغمو بي الله الإسلام ترنا دوم آدم بفاج آجوم تي يونو نتني ولا تي بريب بني سخلا لتي توب يونان تي يالبي صلى الله عليه وسلم مني da ngeen moytu ñaar yi nga xamantene diñ ci rëbb nit ñi mooy doomu aadama bi di dem àll ci yoonu nit ñi wala fi ñuy keroo teere na tamit nit ki faj aajoom ci ndox mu taaju ngir mu bañ koo tilimal dikk na ci xadis yonent yàlla bi salallahu aleyhi wasallam muy tere nit ki di gaanu waay ci ndox mu taaju bu dul daw lislaam yoonal na ñeel julit bi ay atte ak i teggin yu bare yu muy taxawee jamono bi muy faj aajoom bokk na ci mu daldi wok ay yërem jamono bu muy gaanu waay ngir baña takkal ay yërem yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wagal say yëre jamono bi ngay gaanu waay ngir bëre lu muy indil doomu aadama mugalub bàmmeel war na ci doomu aadama jamono bi muy faj aajoom mu daldi laablu ak ndox wala ci ay xeer wala bokk ci ay mouchoir ak këyit bu mu jëfandikoo loxom ndey joor ci jamono bi muy faj aajoom yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen kat bu demee di faj aajoom bu mu laal awraam ak loxoom day joor bokk na ci teggin ci jamono bi muy di faj aajoom ki mu wax zikkër bi nga xamantene moom la ñuy yoonal jamono bi ki di dugg wanak wala bi mu ciy génn yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen buy dugg ci wanak na wax allahumma inni a'udhu bika min alxubsi walxabais buy génn na wax gufranaka bu mu jublu penku waaye tamit bu mu won penku gannaaw yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ceen kat bu dikkee ci wanak ngir faj aajoom bu mu won penku kanam bu mu ko won gannaaw waaye bu mu yóbbaale lenn lu am turub yàlla waaye bu mu nekk tamit di tudd yàlla ci làmmiñam na nëbb tamit awraam yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam mu ne nëbbal sa awra laab ak set ci sa jëmm wala béréb bi nga nekk loolu lu yàlla bëgg la loolu tax yàlla tàgg ña doon julli ci masjid quba mu wax ni nekk na fakat ay góor yu bëgg laabal seen bopp yàlla kat ku bëgg la ñay laabal seen bopp.